maternelle la nek daré goné yi ci groupe scolaire Sidi Ndiaye. Après on va sortir avec les enfants de la maternelle bolé ci xalé élémentaire bi nous fassé dox ci biir dëkk bi won parents suñu joie suñu contenté la diversité culturelle la richesse de notre culture ici au Sénégal adama ñew indi xalé yi tayji nak ñew rek xam nga comme tayji mom mbékté xalé yi la rek ñun parents yi li lañ ci am ñom tim lool lañ ci am ñu défar leen déguiser leen ñu ñew and ak sen maîtresse yi dem dal tay defi carnaval bi motax tay dal ñu ñew indi xalé yi ni tay nak signar la solo parce que xam nga signar mom suñu ciossan la au niveau de Saint-Louis lolo tax dal ma am inspiration ñu solo kessi waye nak bima exé lima jëk gis dal fima nek ni sama xol dafa sedd bu mënuma wax nak dama gis ni xalé yi kenn ku ci ñew rek indi nga lo xamantene adala ak ciossan ci suñu rew demb muy lu signara yi dan sol muy lu suñu mbokk colon yi dan sol muy lu suñu mbokk serer yi ak alpular yi ak jola yi dan sol muy lo xamni c'est très instructif.